jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nañ ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221 bi li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañ koy du rek lakk gi nga xamante ne rek moom moo amoon ci siège yu taxaw wàllu Sénégal nag Khalifa Ababacar Sall ma ngay sàkku rek yoon daal di ci def liggéeyam ginnaaw nag bu mu gisee rek dossier bi nga xamante ne rek ubbi woon nañu ko nag ci lakk bi nga xamante ne amoon na ci siège yu siège coalition taxawu Sénégal ba léegi ni rek dossier boobu avancé wul loolu waral nag kii di Khalifa Sall ak ñamu àndal rek daal di yëkkati seen kàddu ginnaaw jugement bi nga xamante ni rek fësal nañ ko ci juróom-ñett fukk ak benn garde rapproché yi nga xamante ne rek ci coalition Sàmm Sa Kàddu la ñu nekkoon foofu ci tribunal bu Saint-Louis ginnaaw incidence yi nga xamante ne rek amoon na ci ndortooli campagne électorale yi ñeel élection législative yi niki 17 novembre bee ñu génn lu tukkee nag ci boobule communiqué ñu publier ko niki tey ci yemoo ko juróom-ñett fan ci weeru janvier ci atum 2024 tax te atum 2025 taxawu Sénégal nag daat nay dénoncé nag que ne daal politique bi nga xamante ne rek dañoo daal di gis ne rek poids yi dafa daal di wuute lool nag ginnaaw bu mu gisee ne rek confiance bi citoyen yi amoon ci suñu institution état nag dafa mel ni rek boobule confiance nag daal di nay des ndaxte nag ñoom ñooñu amul lenn loo xamante ne rek tey jii mën na justifier ñu criminaliser nag ba noppi daal di identifier ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo defoon ñaawteef yooyu dem taal permanence wala siège bi nga xamante ne rek ñoom taxawu ñoom ñoo ko moomoon jot na nag ñoom ñooñu nag képp koo xamante ne rek laalee nga ci boobule ñaawteef comme ni ko document bi fësalee nag ñu daal di ko yóbbu ci kanamu yoon gendarmerie moom ci jëmmi boppam rek amagul droit nag daal di seede ci pression politique yi waaye nag moom ci jëmmi boppam ma ngay sàkku rek ñu daal di indi ay leeral ci ñaawteef yi nga xamante ne rek moom moo daal di amoon képp koo xamante ne rek da nga taqee ci yëf yi wala nga laala ci foo mënti fal ak foo mënti nekk nag ñu yóbbule fa mbaxana doone benn daal di lay sanctionné ci ñaawteef bi nga xamante daal di nga koy def ne na gendarmerie nag taxawu Sénégal ma ngay daal di fàttali que ne nag seen mission mooy ñu enquête xool ñi def yooyu lay ñaawteef ba noppi nag mu bañ a am xàjji ak seen ak favoritisme bu ko defee rek ñu daal di leen sanctionné yóbbu leen fa mbaxana doone benn ne na nag mbir mu nu mel xalaatul benn yoon rek bàyyi ko naam sax pression politique bi daal dinay bëri lool ci nañuy doxalee moom ci jëmi boppam ci Khalifa Sall ak ay jegeñaaleem daal nañuy constaté ak njàqare dëgg rek ginnaaw bu ñu gisee ne rek yëf yi daal dafa mel ni rek autorité judiciaire yi ak force de l'ordre yi ci seen traitement dossier dañ ko daal di yéexal lool waaye nag membre sécurité bu coalition Sàmm Sa Kàddu ci mbir mu nu mel daal dinañuy def seen investigation ba noppi rek daal di wax ne procès bi nga xamante ne rek moom la ñu bëgg ñu organiser ko nag ak verdict bi nga xamante ne rek dañoo daal di gis na rek verdict bu injuste la ginnaaw traitement singulier bi nga xamante ne moom moo ci am nag ci yenn orientation yi état ci jëmmi boppam rek jot na mu fësal enquête ci lakk bi nga xamante ne rek moom moo amoon ci siège boobu noonu laata rek muy ñëw ci jëf yi nga xamante ne rek moom lay toppee ñenn ci membre yi yor wàllu karange coalition bi di Sàmm Sa Kàddu moom ci jëmmi boppam rek ne na ñaari weer jeex na tàkk ba nëgëni rek te amul lenn loo xamante ne rek avancé na nag ci boobu lee mbir ñii di enquêteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo yor yooyu les images ñu gis ci nag def ko te ñaawteef yi enregistré leen ba noppi nag ak menaces yi nga xamante ne rek mën nañ ko am ci seen responsable yu parti pouvoir bi ne nañ nag acte yu doy waar yu nu mel na xalaatuñ benn yoon rek di ko bàyyi tànk arrestation amul ca waaye gis na ne rek daal yëf yi ak parparloo moom moo daal di am rek ci boobu les dossiers judiciaires mu nekk mbir moo xamante ne rek dafay daal di wane ne rek tollaloo wala sax yemale bi nga xamante ne ñu ngi koy xaar nag ci yoon daal di nay des ne na nag taxawu Sénégal moom ci jëmi boppam rek ba nëgë ni tegagul ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo def ñaawteef yooyu wala sax identifié guñ leen ba leen di teg loxo ci plateforme taxawu Sénégal daal di nay dëggal détermination bi nga xamante ne rek daal dina koy am nag moom ci jëmi boppam rek ne na daal xalaatul benn yoon bàyyi yëf yi mu sedd képp koo xamante ne rek laale nga ca nag yoon la def daal di def liggéeyam moom ci jëmi boppam rek daal di nay mbég nag di sàkku rek ci ñi nga xamante ne rek ñoom la ñu teg loxo boobu ak léegi mat ñaari weer foofu ci prison bu Saint-Louis mu ngi leen di apporter lii di soutien nag waaye di sàkku rek ñu daal di leen bàyyi ñu ñibbi ci seen ak njaboot ci nu mu gën a gaawee du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar